waaye ay message tamit yu bari Nalo mais tawfiq rek. da nga nekk ci live ñu bay di la seetaan te nit ku baax nga xale nga yor soxna te sànq dégg naa nga ne xaaral ma woo sama doom yor ay doom nit ku baax mën na laa dégg fii defal la lu baax man ak samay xarit wala keneen ak keneen ki ma ko envoyé daf ne ma ndax daf ne ma Mohamed loolu wax ko mu wax ko dégg naa la nga nekkee nii def la loolu ci mën a wax parce que caat yi mën nga lépp loolu moom wax dëgg yàlla loolu moom ku ñi nga xam ne xam nañ lépp xam nañ gars yi moom wax dëgg yàlla man dama doon nit boo xam ne nii waaw ba tey loolu laay dund rek mais tawfeex quoi ndax man xawma nit ñëw mën a génne xawma dara samay dàll yàgg naka ba ko ku ne yëre man daaw ma sol lu dul chaque jour lu ma doon sol ak li may jasneer bu ma mus a sol bu ma xëyee sol beneen jasneer lu tee bu ma solee tey jasneer tey la samedi may tëggi mariage may tëggi lu ma mus a tëggi ba mu des soirée rek laay tëggi sol yëre tubaab su may tëggi mariage jasneer bu may sol tey ak bi may sol dimanche bi du bokk. est-ce que nekkul dañ ko woo internet may am waaw tey baat baa ngi fi c'est bon Caat yaa may dégg waaw waaw maa ngi dégg waaw c'est bon maintenant Ahmed day école waaw maa ngi dégg daal dafa ko quoi mais da ngay dem WhatsApp ñëwaat non vraiment li ko dal c'est triste wallahi al-azim c'est triste parce que moom mën na way moom baax na et xol bi boo gisee xol bu set la yoon loo wax mu ne amul problème léegi lan mooy problème bi man loolu mooy problème bi lan mooy problème bi ndax moom bu ñu waxee dëgg rek te yàlla tax nit ku baax la boo waxee boo déggee ni muy waxee ba pare teg ci mu mën a way et mais daal yàlla mi nga xam ne moo yor lépp daal yàlla na ko suñu borom bi daal gën a taxaw wax dëgg yàlla parce que man jàpp naa ne li mu man lépp mu ko c'est bon Ahmed waaw yaa may dégg Ahmed maa ngi dégg waaw mais loolu li ñuy wax ne def la yow def boobu yow kañ nga ko yëg mën nañ koo xam kañ nga yëg ne yow am na def ci yow kañ nga yëg ne am nañ def ci yow def am nekk na ci yow man su ma tax waaw mais man daal Ahmed maa ngi sant daal maa ngi taw féexe daal maa ngi sant yàlla bu baax mais showbiz waaw li ñu naan kenn ku si nekk rek boo ci nekkee rek àndal ak say mbokk première chose nga jub xam nga bul xeeb kenn xarit am na de mais dafa jafe Ahmed xarit am na de mais dafa jafe Ahmed man sama kër doon fees dell te tàmbaleeguma aar de man sama kër doon fees dell jaabante sama jabar Fanta uma fayam ba mu toogee ba tey jugut ba mu gënee metti sax daa toog di ma sëyal moo Xadi Mbaay te man maa ngi sant daal maa ngi taw féexe maa ngi baax barki borom Tuubaa mais yooyu ñoom la rek mais man ma tranquille rek ma war a woy man ba ma nit ñi di bëgg du tey démb la dafa yàgg boobu xoolal li ngay wax nii man biñ may bëgg li may jaam ñi di bëgg boobu woykat yu bëri génn ñu benn xale génn macha allah
yàlla nañ fi jaare xale yëpp di génn di toj àdduna muy neex ci barke sëñ Fallou waaye dinaa ko téye de man gëm naa ne dinaa ko téye suba barke Allah ji Fallou Mbacke mais ma ko téye ñëpp dañ ci xaj loolu moom gëm naa ko mais Thiat jàpp nga ne boo continuer di dem ci yenn mariage yi est-ce que loolu bokk na ci professionnel parce que Sidi Diop du dem mariage Wally Seck tey Ahmed dem mariage di way donc te yow foofu lañ la war a dégg lu waral yow tey est-ce que nit ku professionnel dina dem ci léegi ak fi nga toll di dem ci yenn mariage bu ñu la woo mariage damay teg sama orchestre teg samay clavier teg orchestre teg sama podium ut samay videur sécurité ñu taxaw borom mariage bi mënut a jël boîte wala muy jël hôtel bu ñu doon jël hôtel maa muy jël boîte man moo ma dàqal mais kenn ku si nekk la ne ca poosam waaye mariage bu ma tëgg soxna yi fay ma wala seen jëkkër yi fay ma sama manager waxaale ak ñoom ndax kenn ku si nekk bu dee Géejawaay gi nga dëkk ak Pikine gi nga dëkk ak Parcelles ñëpp bëgg la yow da nga leen di jàppale ndax yàlla mooy maye mooy xañe ki ñu may benn 1 million bëgg see jël Thiat Seck fay ko benn 800 000 ci mariage bi mu koy defee buntu këram teg def décorer affaire am teg podium yow it Thiat yaa ko mën a jàppale boo ko ci bëggee fayee ko benn 850 000 wala benn 800 000 si la war a jënd ay yére war see def lépp da nga koy jàppale léeg-léeg moo tax man léeg-léeg su may tëgg mariage sama koñ wala Pikine comme dimanche bi passé dimanche bi passé bi stop ki ma doon tëggal dama ko jàppale le 18 samedi bi di ñëw maa ngi tëgg mais tey boo dee tëggal ñooñu da nga ciy jàpp tey il faut que ma tëgg mariage ndax sama tey bu may dépasse sax damay demee sutura tey ni ma doon tëggee soirée yi di ko tegale demeetul noonu mais sant yàlla kon mariage yi may tëggi ñu ma ciy fay benn 700 000 wala 600 000 il faut que ma tëggi ko su ma tëggee pare fay sama musicien mu ne fay kenn ku nekk ma jox la 30 000 fay sonorisation 150 000 la may am ca géew ba moo may dimbale su ma paree ñoo toog sama kër dinaa jox ñëpp kontaan du ma lekk bàyyi kenn ba sama ñi may encadré staff bi ma jox leen ci pare génn ñëw sama kër am fu ma denc dara yónnee sama yaay di des ma denc mën a dem ak sama sutura ndax mënu ma xëy di taalal kenn loxo naan koy oo ma dépasse laa bëgg déedéet il faut que ma dem tëggi mariage ki naan la daa war a bàyyi mariage bi toog muñ xaar yàlla du la joxeel dépasse amet mariage xew ñëpp a ci jaar déggoo mooy la diw jaar na fii ñii jaar nañ fii artistes yi ngay dégg ñëpp jaar nañ doon tëgg mariage mais bi ñu amee ginnaaw am na seen ginnaaw kooku ne la bàyyil mariage yi mariage buy tëgg na nga ko tëgg si hôtel maa ci boîte da ngay déglu la kooku di wax kooku di la fajal say soxla dootoo tëggi mariage bu lu mu la wax da nga koy def waaye bu ñu la bëggee bàyyi loolu engagement dimanche benn 600 benn 500 000 samedi dimanche vendredi nga war a tëggiwaat léeg-léeg ñu lay engagé ay dëkk ngay dem di jouer ji ñu fay la benn 2 millions waaye mais santal yàlla amet da ngay sant mais bu ñu la bàyyi loolu leen la peut-être duñ la yóbbuñ la benn boîte na la tëggal yóbbuñ la France yóbbuñ la Allemagne ba pare toog loolu fi nga toog naan la bàyyil mariage nañu wax na dëgg loolu de wax dëgg yàlla nit ki moom boo koy bàyyi loolu dara day fekk nga fay def di ko def fa dara su ma ko bàyyi ak ma utal lu ma jàpp rek ma utal lu ma jàpp nga ne ma bàyyi li ma bàyyi ko man Thiat Seck wax dëgg yàlla xaw ma lan la dama koo xaw a ñeental mais Thiat Wally Seck